Nakar atis modal si askanu Senegal rawatina mori gannaaw gennum aduna Abdourahmane Fall Tilala mi nga xamne moy guide religieux bu communauté nationale des morts du Senegal tay ci alarba gi ci ab l'accident ci yoonu xombol ñaari bakkan ñoo rot ci accident bobé kenn ci ñom di soxnaay Tilala ñu bari jëlé ci ay gañu gañu ci fatali auto bi mu nekkon mo am ay problème pneu ci la daldi def ay tono ba cheikh bi ñak bakanam ci samay kaddu Bayakh TV ngi jotal ay ndialam communauté Baye Fall ak famiyam.